Ousmane Sonko mi nekk tête de liste Pastef ci élection législative yi tey ji ci samedi ji juróom-ñeenti fan ci weeru novembre atum 2024 ñëw na fii ci Diourbel Ousmane Sonko nag bi mu dikkee fii ci njaareem askan wu bare bari ñoo teertu Ousmane Sonko waaye nag moom njiitul Pastef bi mu taxawee nag ngir jël kàddu ngir wax ak askan wi nga xam ne ñoo dëkk Diourbel bi mu nuyoo nag toog na lu yàgg mënatut a waxaat ndax nag mbooloo moo xam ne ñoo ngi doon wane seen bopp bu baax a baax Ousmane Sonko bi mu yëkkatee ay kàddu daal di wax ne njàmbat yi nga xam ne yéen a ngi koy jàmbat fii ci Diourbel dégg nañu ko de waaye nag élection locale yi soreetul te nag bu élection yi dikkee lépp lu leen metti ci commune bu Diourbel ngeen fajal ko seen bopp Ousmane Sonko ci kanamu mbooloo mu baree bari ne Sénégal nag njuuj njaaj daan fiy jeex li am ci réew mi mooy jubal jubbanti yàlla sax moo dogal vision 2050 bi nga xam ne taxawal nañ ko élection législative yi daal di ñëw ñu daal di si prox ndollu ngir nag waxtaan ci ak askanu Sénégal Ousmane Sonko ne ci fàttali rek 2017 laa njëkk ñëw fii ci Diourbel doon campagne ànd ak Matar Sène waaye nag booba wuute na lool ak tey ji bi ñu dikkee sax Diourbel 2017 garam place bu ñu gis ay nit rek daal di fay dem fa la ñu nekk Diourbel ba guddi jot ñu dem kër Matar Sène daal di fay fanaan xëy daal di dem te jàpp naa ne askan wi nga xam ne ñoo yeewoo Diourbel xamuñu woon sax ne ab candidat daal di fiy dugg waaye lii lépp nag dañu ko daal di liggéey di wax askan wi dëgg di ñaawlu ñi nga xam ne ñoo doon saax-saaxee di yàq alalu réew mi Ousmane Sonko ne askanu Sénégal askan la woo xam ne askan wu yeewu la waaye nag am na acteur politique yoo xam ne ba léegi xamuñu ko Ousmane Sonko ne waa boor bee nag ñaari camp la daal di wax ne ñi nga xam ne dénkoon nañ leen réew mi ñu daal di saax-saaxee alalu réew mi daal di koy sàcc yàq réew mi ñooñu nag jamono ji bu ñuy campagne dem ci askan wi lan lañ leen di wax Ousmane Sonko ne gis naa benn candidat boo xam ne bu ñàkk xorom ci diwaanu Njum muy wax ne réew mi nag mën na koo tabax ci ni mu gën a gaawee yow nga nekk 12 ans ci am réew yore ay poste de responsabilité nekk ministre des finances nekk premier ministre amul lenn loo def ci réew mi tey nga naan dangaa bëgg dem assemblée nationale ngir defar réew mi Ousmane Sonko nag ci discours bi tuddul Amadou Ba waaye nag kàddu yooyu Amadou Ba ci boppam moom moo ko moom Ousmane Sonko ne beneen ñaareelu catégorie bi nag mooy ñi nga xam ne takkandeeru Ousmane Sonko sax bu ñu ko gisee seen xol yi di bëgg a dagg Ousmane Sonko ne ñooñu sax amul benn proposition boo xam ne jamono ji ñoo ngi koy def zéro proposition Ousmane Sonko ne man sax bi muy opposé def naa ay proposition yu bëree bëri daal di koy jaarale ci ay livre Ousmane Sonko ne gis ngeen ñaari camp yi day ñoo doon saagante ci seen biir di xeexoo ci seen biir di daal di tëjante ci seen biir tey jii ñoo daal di ànd waaye nag ñoom suñu nekkoon ay nit yu baax ñu dénk leenam réew ñu daal di koy yàq daal di lajji nguur gu bees ñëw daal di woote jubal jubbanti li leen waroon su doon ay nit ñu baax lañ daal di toog maandu Ousmane Sonko ci kanam mbooloo mu bari fii ci Diourbel ne nag man ndaw ñi laay waxal ndax ndaw ñi nag lu ñu bëgg rek seen waajur yi dañ leen ciy fekk si na Ousmane Sonko ne yéen ndaw ñi nag da ngeen a am sens bu baax a baax ndax réseaux sociaux yi nga xam ne jamono ju nekk yéen a ngi ci mën a xam lépp loo xam ne xew na ci àdduna bi Ousmane Sonko daal di wax ne Donald Trump ci Amérique bu ngeen gisee ñu daal di kay falaat moom dafa wax ne États-Unis d'abord Ousmane Sonko ne man tim noonee laa wax ci Sénégal gii Ousmane Sonko ne Sénégal bëri na fi nag média yoo xam ne ay mercenaires ñoo si nekk maanaam ñoo xam ne dañu leen di fay ñuy xëy di sos du ñu wax dëgg jamono ju ne waaye nag réseaux sociaux yi moo ëpp doole fuuf média yi nga xam ne ay mercenaires rek ñoo fa nekk ñu leen di fay xaalis ñu daal di bind Ousmane Sonko ne mboolem loo xam ne mercenaires yi fen nañ ko ci suba ci ngoon gi nag réseaux sociaux yi danañu ko daal di weddi Ousmane Sonko ne duñu seen morom Ousmane Sonko ne jamono ji nag dañoo yore li nga xam ne mooy nguur gi kon nag ni ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi dina soppar njiku dina wuute ak bi ñuy nekk ci opposition bi jamono ji li ñu war a def mooy fësal programme bi fësal liggéey bi sensibiliser askan wi nga xam ne yeewoo guñu Ousmane Sonko ne politique bi nag alal dugaluma ci xaalis dugaluma ci dama cee dugg ngir jaamu yàlla wuuteeg opposition bi nga xam ne xaalis rek moo leen ñor Ousmane Sonko ne majorité la ñu bëgg ci assemblée nationale ndax nag li ñu gis ci réew mi jaaduwul ay fonctionnaires yoo xam ne ay milliards la ñu yore te loolee ci boppam waruta mën a nekk ci am réew Ousmane Sonko ne moo tax ñu daal di bëgg majorité ci assemblée nationale ngir nag ñëpp mën a ñëw leeral milliards yi fan la ñu ko jëlee Ousmane Sonko ne man bi may opposé mbooleem loo xam ne dig naa ko askanu Sénégal loolee lépp dinañu ko daal di jëfee Jurbel gi nag gis naa li mu manqué lépp lu jëm ci wàllum tali wàllum wér-gi-yaram gi xale yoo xam ne ay jakarta rek la ñu yore waaye nag Ousmane Sonko ne loole lépp danañu ci taxaw Ousmane Sonko ne li muy firndeel mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu dénkoon réew mi amul benn liggéey boo xam ne daat nañu ko fiy def Ousmane Sonko ne xale yi liggéey mënut a ñàkk ma daal leen di nettali dafa am benn père de famille boo xam ne dafa jëloon ñeenti doomam dugal leen ci car rapide yóbbu leen Almadi wan leen ay kër yu rafet laaj doom yi ne leen ndax bëgg ngeen kër yi doom yi kenn ku nekk naan bëgg nañ ko seen waajur woowu na leen su ngeen ko bëggee da ngeen di daal di liggéey Ousmane Sonko ci ndaw ñu bari fii ci Diourbel daan ne Sénégal day dina defaru te ñun nag am nañ yaakaar bu baax a baax mën naa koo waat sax ne ñun daal li nga xam ne
mébét nañ ko ci réew mi danañu ko daal di réussir ndax ñun xam nañ lu baree bari lu ñuy xaar ji ab liggéey te man di président Bassirou Diomaye Faye ñoo ciy daal di jiitu. Ousmane Sonko ne nag toog muy dox ci boppam amul fenn xaalis kenn du ko lijjanti waaye nag dañu koy liggéey. Ousmane Sonko ne état bi li ko war fexe ba kenn ku nekk gis boppam ci réew mi dund gu ñoŋ loole nag danañu ci taxaw bu baax a baax. lu jëm ci wàllu mbay mi gis ngeen jéego yi nga xam ne jot nañ ko see amal waaye nag loole nag jéego yu njëkk yi rekk la ndax nag lu jëm ci wàllum semence bi engrais bi danañu ko gën a yombal ñi nga xam ne ñooy baykat yi luwal bi nga xam ne amoon na ci semence bi loolee sax dañu ko daal di dakkal waaye nag ren ji gerte gi daal danañu ko jëndee njëg goo xam ne njëg gu baax lay doon mooy gën a baax fuuf njëg gi nga xam ne moom ngeen fi tàmmoon a gis. lu jëm ci politique industrielle tamit nekk na loo xam ne mënut a ñàkk. Ousmane Sonko ne programme bi nga xam ne teg nañ ko gis ngeen ko ci lu jëm ci wàllum ndox moo tax mbooleem ñi nga xam ne am nañu jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum ndox dinañu ko daal di saafara. Ousmane Sonko ne njaareem nag ci sama xol laa ko bëgg. Ousmane Sonko ne njaareem dëkk culture la, njaareem dëkk diine la, njaareem dëkk économie la, njaareem dëkk résistance la te ku ne résistance fii ci Diourbel sa xel dem ci Cheikh Amadou Bamba waaye nag njaareem dëkk liggéey la. Ousmane Sonko ndaw ñu bari taxaw ci kanamam fii ci Diourbel mu wax leen ne leen élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal li ñu bëgg mooy 85% ndaw ñi daal di yuuxu na ko yokk ko. Ousmane Sonko na ko li ma leen sas mooy 85% te damaa bëgg tamit bu élection yi weesoo ñi nga xam ne ñoo fi nekk di lapp-lappi daal di dem retraite ci wàllum politique ndax baaxuñu ci réew mi amuñu njariñ ci réew mi. Ousmane Sonko ne ndaw ñi dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi. ginnaaw nag bi mu daanelee ay kàddoom ci Diourbel Ousmane Sonko ak délégation bi mu àndoon daal di nag ñëw fii ci diiwaanu Bambey département Bambey. Ousmane Sonko mbooloo mu bari daal di koy tertu mu daal di yëkkati ay kàddu wax ne li ñu bëgg ci assemblée nationale ci élection yi mooy majorité boo xam ne majorité bu dëgër la. Ousmane Sonko ne ñi nga xam ne ñoo fi nekk di suñuy kujjee ñoom nag dañu doon wax ne ñun amuñu programme waaye nag bi ñu leen présenté ab programme jamono ji amutuñu lay la ñuy wax sax mooy programme bi nga xam ne moom la ñu présenté kat mooy plan Sénégal émergent waaye nag loolee du dëgg ndax plan Sénégal émergent bu baaxoon ñi fi nekkoon duñu leen fi jëlee. Ousmane Sonko ne ndax da ngeen votel ab tête de liste boo xam ne du votel boppam koo xam ne amul fit ngir ñëw ci réew mi. vision 2050 nag am na ñoo xam ne ci opposition bi dañoo ñëw di jaxase naan waaw ñoom Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañoo wax xale yi na leen toog leen 50 ans déedéet demeewul noonu. Ousmane Sonko ne ma ngi mel ni kër gooy tabax saa soo xëyee di nga jël ab brique daal di teg. Ousmane Sonko ne vision 2050 li muy tekki saa sunu xëyee bis bu set at mu jot di ngeen gis ne ay résultats ma ngi am yokkute ma ngi am. Ousmane Sonko ne li nga xam ne moom laa gis fii ci Bambey ak ci diiwaanu Diourbel gi ma jugee day bis bu ñu demee suba ci dimanche ji ci diiwaanu Mbàkke nag Mbàkke bu boobaa yaakaar naa ne soo moytuwulee dina jël première waaye nag Ousmane Sonko ne li ci ëpp solo lépp nag mooy ñu toog daal di waxtaan ndax bëri na loo xam ne war nañu ko waxtaanee ci Mbàkke. Ousmane Sonko ne ñi nga xam ne ñoo doon politique di sàcc di luubal alalu réew mi di jaay intérêt réew mi loole lépp nag dafay jeex. mujaddid gi nga xam ne ñoo ma koy wax du mujaddid day ci wàllum diine waaye mujaddid ci wàllum politique. Ousmane Sonko ne réew daal li koy defar mooy liggéey te jamono ji nag li ñu woote mooy jubal jubbanti.